La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. mbokki jullit yi mbokki taalibi si ndigalu xalifatu saahibul faydati at tijaaniya mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima Niass yal na fi yàgg lool te wér imaamul akbar imam Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Sidi Alioune Cissé di imam bu grande mosquée bu Medina Baye zahira al mutahabina fillahi bu Ndofane Mousso ànd ci ak seen muqaddam Cheikh Baye Alhaji Touré ñu am mbégte di leen woo si seen takkusaanu bañis bu ñuy amal ñu jàpp ko 4e jouru tabaski bi maanaam bu ñu jullee ba sa ñeenteelu fan ba takkusaanu bañis bi ñu war ci ànd ak oustaz Alhaji Cissé di alimul alama borom xam-xam bu mag fasaa lool am xam-xam te laa si biir mooy fas yéene waxtaane ci lépp lu soxal Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye dundam jàngaleem jaar-jaaram ak relation surofaaw yi ak borom xam-xam yi si àddina bi lépp lu ngeen ci bëgg a xam ñëw leen 4e jouru tabaski bi ànd ci ak oustaz Alhaji Cissé waaye ku ne takkusaanu bañis na zikrullah dañu ci ànd ak Cheikh Oumar Ndiaye mi roy Baye Babacar Thiam ba far Seysa ak ki nga xam ne mooy Cheikh Modou Mbaye roy Cheikh Ibrahima Ndaw ba nga xamante ni jeex na ca tàkk Modou Camara bu Baye Babacar Thiam nga xam ne fu mu zikare xel yi ak xol yëpp tàbbiwaat ci góor yàlla gu tedd googu borom lisaanul hadra kon mbokk yi daayira al mutahabina fillahi foron ansaaru din bu Ndofane Mousso ak seen muqaddam Baye Alhaji Touré ñu ngi ci invité mboolem dëkk yi wër Ndofane Mousso di ci invité mboolem waa faydu ak commune bu Diagane Barka ak mboolem dëkkaan yi wër commune Diagane Barka mbokk yi 4e jouru tabaski ca Ndofane Mousso Medina Baye dana ñëw Ndofane